asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi topp Lansar TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal mbokk ñu ngi lay ñaan soo abonné gul nga daal di abonné ngir nga yokk ñu doole waaye bësal cloche bi ndax vidéo bu ñëw nga mën koo seetaan waaye mbokk bul fàtte j'aime vidéo bi ndax dina ci am solo lool. tey na dañ leen di jox maanaam booy génn sa kër li ngay wax boo xëyee maanaam nga war a xëy dem liggéey nga war a dem fenn yu demee noonu dag naan bismillahi tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah. booy génn sa kër dag naan bismillahi tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah. boo demee ba war a ñibbise nag nga war a dem boo war a dugg ci kër gi boo demee maanaam boo génnee ba pare nga dem liggéey ba wàcc wala am foo demoon nga ñibbisi boo tegee sa tànk dugg ci kër gi danga naan bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala rabbina tawakkalna. bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala rabbina tawakkalna nga daal di dugg nag daal di nuyu ñu nekk ci kër gi. ñu leen di jaajëfal bu baax a baax.